أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله العظيم مجمع عبد الحكيم ابن البشير ابن الخديم ويتل غسوف عبد الحكيم. بسم الإله العظيم مجمع عبد الحكيم ابن البشير ابن الخديم ويتل غسوف عبد الحكيم. muñ naa ko muñ ba xol bi fees sa xol mi dem ba cëri woos sa naw gi dog ma def ko tiis ngir joy fi Cheikh Abdul Hakim. ndax nanu moom ba dem ba nu demam gi mel na ni kenu soo fi desoon di nuutinu moo ni gënal Abdul Hakim. waaye ndigam di ku bakkan muy nit ku baax mbaa nit ku gën ba sax mu def waaju saggan faw mu fekki bay Hakim. moo tax li war mooy jéemu muñ defal suñuy xoli te duñ dañ mukk ci ñaanaka muñ moo doon misaalum bay Hakim. jàmbaar la woon ku maandu woon jaamoo ko jàng tab la woon ci yërmandeem lu siiw la woon nees koy amee ci moom Hakim. xàmmeewuloon kuy taalibeem moo tax ba ñëpp daa ko yéem tey topp it ay njàngaleem sekkem amul Abdul Hakim. bokkam yi ñoom ñëpp ko naw ñëpp ko gëm ndax fa mu aw moo tax ku roy ci moom di raw ngir la nga roy ci bay Hakim. ku set la woon silwise lool te am xorom te yanji lool rafet ci gis te neex a xool tey sannu day maam ja Xadim. sikkim ba fattu lool talas te cër yaset jégam baras ñu lay ba mel ni bay ba bas kuy fees te jut te dib Hakim. réem ja neex ba mel ni luy gaf ci marax kii ma toroy laa bir na mooy kii ak ko mooy fu ñuy jëlee ti bay Hakim. ak taalibeem ñépp ko xam ba it kenn du ko xam ki kenn du xam dëggi dëggam ki man nga yow Abdul Hakim. aljuma moom la xëy ni mes di aw barax lu maa ko fas bur yàlla jël na googa nas kuy xetelee ti tey Hakim. yow ful ku kenn ëpp la tiis diwaan bi kenn ëpp la tiis yow alxuraan yaa gën a diis ngir am nga cër ci bay Hakim. nasrul ilaahi wet nga yow Tuuba murit daldi ko raw njaay itam daldi selaw mam jaara jooy Abdul Hakim. daarul minam ñëpp ko jooy njaareem dëkkee xalaat ba yooy tiibak feneen ñëpp ni wooy sa dem gi diis na bay Hakim. keroog ba Seex Saaliw demee bu ñim yarat kenn du xàmmee sa dem gi noonu la demee wiital nga fii Abdul Hakim. raggi xol ak raggi yaram ku leen di saafaraati xam di tërbiya ka duy xikam ay taalibeem ni bay Hakim. adduna yow man maa la wor ngir ku la jàpp yin nga wor xamal ni man dootoo ma wor ngir ni ma def ci bay Hakim. nan sant yàlla mi Hakim may nu xolub muñ may nu gëm taas ñu ci barke Ibnul Xadim aaral njaboot ki bay Hakim. yàggal fi waa kër bay Hakim Bachir akay Cheikhul Xadim. góor ak jigéen kenn dañatiis may leen jukkoy Abdul Hakim. amin bi jaayi seyxina wa xutbuna wa xawsuna kaniitinun farabuna xayramu wa aglul Hakim. amin bi jaayi seyxina wa xutbuna wa xawsuna kaniitinun farabuna xayramu wa aglul Hakim. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin.